soldat bi dem xare ñibisiwul dund fay dé fayé kula le 27 bi passé waji may wosi mo fi ñewon comme ni elle elo ñowé fi non la ñowé fi fessal fi def fi affaire bu nice def ko guichet fermé waji nga xamanteni da fay def lu nice aduna bi ni nan wow sénégal amna hip hop amna rap bu high level té le gars il est pétri de talent mu ngi nek di ko dundal en tout cas Mr El Mark le polyvalent El Mark le polyvalent allez Mr Fodé ma ngi lay bégué mom la andal quoi mais dafa gatt comme man allez mon gars le polyvalent njolu yalla bi yesso sorano iskay yene ngi fi degu ma dara de dama bëgg mu yogg wé assalamu alaykum mais avant tout wala di jëwé ñew dama bëgg ñu fo paré ngeen pour ñu fo légui luma wax da ngeen nan paix paré ngeen 2 ans ci era paix mais gis nga dima ci fara paix et degu ma len way dama bëgg bu gëna ci wala bok paré ngeen 2 ans ci era paix mais gis nga dima ci fara bari jeuf wana ci ni cascadeur buy dara gadu may bi fess ko don sen monument de la armé bram ci ko bit flow bu nice la lay nap bon ci lan yu amul fenn mc la lay dam xam nga hip hop du lu yobu fils fo nga ram man ak yow ni suxu kat be ki sa go ndiam bu len diwar la yu xu kat be ki tewal era e mano rap amo flow tune la la jab dakh la rap don sa hero boy suma la jab e freestyle impro la lay jobala e gis nga rap bu metti bro la lay jongala e mu ngi ba mu ngi ba di ñu dem yeso Yo. Okay. Yeah, boy bi don xar ko ver bi boy rek mu duggu si du pour le forouz ma sol duggu nungu si xamé yonam juk sa jël bi ginar di sa bi boy tourner go sa droite boba mangi fak ngay mandi tat ki ñambi tat fi ma fi ak hip hop gal sen am gen gan bu ma sol tukki jox ma nopp tuti rek ma suli buki suñu game de pauvre mel ni tan na ver ni du school bu rew ba nopp manul gindi rer saga day sa carte artiste kay ka am fit kay kay artiste donal roy way ni hafiz hip hop e de mo koy def bo xamul fi nga jëm de lu fa nga jëgé da koy def ku ne bu loxom jilim du su ko ci ndabu mak ku ñëpp tuuf li nga toy degal el mak cha mo mo yoni jox na ma laaf hip hop ma laaf tewal ba daaw jow ma sa tout le monde yo tout le monde el mak le polyvalent wax len mak ñewna deguma el mak ñewna tout le monde mak ñewna yezay di je tel mo lo hol yezay gay mu ngi bax entrée bi baxna wala baxul yezay ñu xol benen wi yo yo xana do xol yeen j'espère di ngeen xol yo xana do xol yo fi dara du ciol fessel salim ma koy def son yu nasi ma koy def yo xana do xol fi dara du ciol solo nasi ma koy def fay ma kasse ma koy def ma ci xel xale boli wala da fa pare ma ci xel xale boli wala da fa pare ok sulo yalla ta cho do fetch tegi bu mu ga cey lay fetch six sama choice yo na ko vague signe monogami ni pitch ci tag jil ga monogami soy nasi ma koy def fessal sali ma koy def soy moli ma koy def yo xala do xol rapport bu ñol gentleman flow method man fi ku nek ak sa method man plus ak moins ñu tok bo dama yok ngay wañi suma nexé rap ci bongo poli wala yo bu magni suma rap dafa xew suma nexé rew no fils t'inquiète ma beau dirou la air pourtant duma ngew bi ci le fanan ayu bu dala commande au hasard c'est big major mérite na formation bu deuguer ñepp wara big up anké sa mani def ka sama pause bonde dangal sama law yow xala do xol fi dara du ciol fessal sali ma koy def ma koy def yow xala do xol fi dara du ciol ma koy def fay ma kasse ma koy def ma ci xel xale wax len boli wala do fo pare tout le monde ma ci xel xale
pour les volants de faux parés, tout le monde. Sa dedi na ñaw askan bi wala ginaaw boy yak rabbi di dawal auto graay ko defar di lank super ci bop waxul deug public be fay joxalimu rapper bu fi jaxandi sa xami ndox fu ñom sax la ci ñom na li bop bangi dox la sa jugge concert amo pass wali ibo boy sa life c'est tanga ko jox xana yi bop di ligue mom lan la la jox ma ligue bu na sa bop yow xana do xol ma dir su ba ñow ngay mere sa bop du ma nan dobu tangu su amul sukkar sama public fier di ma sukkal ci sama lu ñak ma dela la jukkal el ma family jamaro jet ba char ku fi ñime fi den la dey and bi rafet na ma sala law la char bu dul won yeen den bi dey ma la ni big up di big up el ma family lay big up di big up di big up and do lay big up di big up di big up jamaro jet ba char lay big up ma ki xel xale xana do xol Boli volando fo pare Ma ki khel khale Yes I Boli volando fo pare Come on 0717409925 is the number Holla at the real one Ni mo bëgg wax rek moy ngeen tatchul ma LLO Dama bëgg ngeen tatchul mako Parce que li ni mu def ni tay yomul quoi Vraiment c'est un gars cool bien vraiment nit ko bax nit ko xamne mérité na ngeen tatchu ko ba fa ngeen jogé di len dégg tatchu len ma LLO di ko wone frère bobu la fata kawena projet bi nice la le missionnaire ay wono salaam merci beaucoup